Bienvenue Actu Plus 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer Mar Yacine mooy sa bige mi nga xam ne moom la ñëpp di roy voilà mooy sa bige Mar noonu lañ koy waxee waaw ñu gis Jazz sa approchement ci Wally yi barki démb Ndiaye rek la ñu gis Assane Ndiaye dem di ko seeti di ko rendre visite ngir bés bi muy waajal moom tam novembre je pense que le 8 novembre le 8 novembre waaw ñu gis la nga toog ci wetu Wally nga jege ko loolu ñu bëgg a xam sa relation ak Wally Jazz. waaw non mooy relation mag ak rakk rek Wally moom suñu mag la quoi nu mu mënti demee comprendre nga donte at yi mun na bañ a bari lim ñu magee mais suñu mag la ci liggéey bi comprendre nga et puis nit la ka nga xamante ne ku ñu fonk la parce que dañuy partageante mën naa ko envoyer message na ma tontu comprendre nga su ma gisee lu nice dinaa ko audio wala boog dinaa ko def vidéo balancer ko mu gis ko wala boog mu gis ko comprendre nga apprécier ko doon nit ka nga xamante ne nit ku baax la parce que parfois du nit ki sax mooy baaxaayam mooy jox la alal déedéet parfois baaxaayam da nga koy gis ci ay gestam wala mu defal nit nga gis comprendre nga mu am beneen part ba nga xamante dama am benn part ci Wally mooy nit ku baax la sama xarit la nit la ka nga xamante ne yéene na ma am beneen part ka nga xamante ne mooy Amady Badiane di sama grand frère kon loolu tey sama diggante ak Wally pour mu yomb day yomb te Wally mënut a am lu ëpp Amady Badiane te Amady Badiane tamit mënut a am lu ëpp Wally parce que Amady Badiane nit ku baax la ka nga xamante ne tey bu garab bi demee ba meññ ba sax ay gàncax Amady Badiane la parce que bi dara dul dara lay soutenir Wally ba toll fi mu toll comprendre nga ñoom ñuy ànd bu yàgg ba nga xamante ne yàlla moo leen boole ma ñëw fekkee comprendre nga nekk seen biir comme ni ma nekkee ci artistes yëpp dama leen di dooleel parce que man xeebuma benn artiste waaw man sama liggéey bokk na ci li ma gën a dugal ci Wally mais li ma gën a boole ci mbiru Wally ma ciy gën a jàpp Amady Badiane la parce que man sama liggéey boole na ma ak artistes yëpp parce que waxuma lu ñaaw du ma waxal nit lu ñaaw li may wax maag yow la li may wax maag keneen la doo mus a dox ci àdduna dinaa dund ba dee man doo mus a dox ne Jazz wax na lii diw wala Jazz nettali na lii te du dëgg nettali ñëpp koy def mais du ma nettali lu dul dëgg te du ma wax lu dul dëgg et puis cër bi ma am dama bëgg journaliste ak animateur yëpp am ko mooy ko ñu fexe ban respecté la ki nga seqalul jox ma bu ko mës a wax jox ma ki nga seqalul may ma bu ko wax mës a wax may ma ki nga seqalul nettali ma bu ko mës a nettali àdduna foofu la toll léegi nag cër boobu ku ne da ko war a am mooy buñ la gisee rek ne diw ñëw na li la koy may mooy nga raar ba pare nangu ñu respecté la ba pare di doon kàddu dëgg parce que àdduna yàlla dénkuñu ku nekk rek wéet fi nga wéet bañ a waxtaan ak nit ñi mais bu nu waxtaanee ak yow li nu waxtaan ak yow nga téyel leen ko moo tax man daanaan yëpp fonk ma ni ma bëggee Wally noonu laa bëggee Momo Dieng noonu laa bëggee Sidi Diop yéen ñëpp jàmm mais teewul ku ma ciy wax dina nga ne kii nga faral man cër boobu laa am ci Wally cër boobu laa am ci Amady mooy ñuy samay grand frère yéene ma li may def ma yéene leen li ñuy def te man bu fekkoon benn wër àdduna wala benn tekki bu doon benn la ñeme naa koo jox Amady Badiane pour mu def ko ndax xam nga lu tax bu ko defee rek man ma am ko parce que yéene na ma quoi noonu la ñuy ànd ak nit mooy que tey mu nga am sa benn frère wala sa benn nit nga xamante ne bu wëree àdduna nga wër àdduna yow wër àdduna bi nga doon wër àdduna nga yéene ko ndax xam nga ne bu demee nga def léegi nag loolu moo dem ba ci Amady Badiane ba ci Wally Seck Amady lu mu am mun na ko yéene Wally ndax xam na ne bu ko Wally defee moom mu def ko léegi nag noonu la ñuy ànd ak doomu aadama léegi cër boobu laa am ci Wally cër bu ma am ci Assane Ndiaye nag papa ak doom la comprendre nga Assane nit la ka nga xamante ne lu muy def daf ma ciy boole fu muy dem daf muy yóbbu comprendre nga ma ànd ak moom man tamit ma yor tamit communication di communiquer su ma gisee lu nice ma wax ci bi mu demee kër Wally tamit affaire bi nice lool comprendre nga maag maas ñu yor communication bi lu jëm ci wàllu Assane Ndiaye wax ak yooyu man maa ko yor mais dama jël ak maas jiital ko ne ko communiquer mu wax après ñu ma téyel ko micro pour mu nice quoi jour boobu comprendre parce que mënoon naa wax mais dama ne garaawul comme que dañoo ñëw kër ga nga xamante ne sama kër la ànd ak ka nga xam ne sama papa la muy Assane Ndiaye léegi garaawul naa téyel maas micro mu communiquer moom tamit bu mu fee man tamit ma communiquer comprendre nga léegi nag loolu mooy wane que ne ñun ñëpp kenn amu ci problème artistes yëpp benn la mais ku ci nekk nag di nga am koo bëgg ku ci nekk di nga am koy àndal ku ci nekk di nga am foo far comprendre nga mais l'essentiel bi mooy que ñun baaxoo ñu far fii wala ñu far fee li ñu baaxoo rek mooy chroniquer ci musique wax ci artistes yëpp pour seen produit yi mën a jëm kanam quoi. tout à l'heure maa ngi la dégg ngay wax ci Amady Badiane macha allah
xam naa sax damay dugg ci moom bi parce que dama gis benn constat ci moom. Eumeudi buy tëggal Wally day tëgg ba ci yàgg dem fecc. feccee ñu tëggaat. loolu muy def noonu pourquoi loolu moom maanaam est-ce que mënul limité wu ci tëgg bi kese wala ci fecc bi kese. waaw xam nga problème bi mooy que dafa am fooy toll. monument ngay doon. moo nekk ci benn branche kese. mais loolu mën na yàq instrument sonore bi musique bi. non mais par exemple tey bu amoon benn rôle bu mu doon jouer ci son bi. waaw bu ko bàyyee rek da ciy feeñ. waaw non mais xam nga àdduna moo toll fa nga xamante ne. àdduna moo toll fa nga xamante ne nit dafa am branche boo xam ne dañ la koy dénk am branche ba nga xam ne yow yaa koy soxla am fa nga xam ne sa yaram ay tàng comprendre nga léegi parfois nit nag moom mu ngi mel ni tey yaa ngi liggéey ci benn télé bu mag mais teewul yaa ngi sa yëfu bopp comprendre nga te pourtant yaa ngi liggéey bu metti da ngay dem fee ba sa bëñ sax day metti nga dem liggéey teewul da ngay jëlaat sa plateforme di wër comprendre nga maanaam liggéey moo demee noonu moo tax ku ci nekk li mu opté pour def wala li mu sentir pour def rek dañ ko ci ñaanal pour mu jëm kanam parce que tey Eumeudi bu nekkee ci seen Wally day bëgg Wally jëm kanam Eumeudi après bu doonee benn promoteur bu dem di tëggi Wally day bëgg Wally jëm kanam parce que tey boo xoolee dafa créer benn société 10 events di tëgg ay programme Wally bokk ci programme yi nga xamante ne mooy am Bruxelles mooy am fépp programme yu mag yoo xam da koy tëgg pour Wally gagner léegi kooku bëgg na Wally gën a jëm kanam man nee naa la bu amoon benn international Eumeudi du ko doon da koy jël jox ko Wally xam nga loolu daf koy yéene quoi comprendre nga moo tax lépp luy jëm ci kanam ci Wally Eumeudi def ci bokk pour jëmale ko kanam parce que njiglaayam noonu la demee quoi. parce que des fois dañuy gis acte ba nga xamante ne vraiment daf koy def day tëgg yor tëgg bi di tëgg lu neex ba ci yàgg mu bàyyi ko dem di pàqal ñu aussi ay pot yu neex macha allah. ndaanaan la kilifa la ci li muy def macha allah. voilà donc ñu ñëw ba tey tout à l'heure tudd nga aussi Assane Ndiaye. macha allah su diggante ak Assane Ndiaye nga ne sa doom sa papa la sa yaay communication et tout visite ba nga xamante ne defi na ko Wally est-ce que mën nañu cee ñëwul tuuti lan moo waral visite bi pourquoi pas Wally déplacé wu dem fekki ko wala Assane Ndiaye xam Assane Ndiaye moo ko gën a féete mag mooy papa voilà est-ce que gisoo ne Wally gënoon déplacé wu dem fekki ko gën toon naa est-ce que ne Assane déplacé wu ñëwul waaw non xam nga Wally mooy coon te Wally boo koy xool jëmmu Wally rek da nga koy jàppe xale mais da ngay dindi jëmmu Wally di roof ko coon Assane loolu la def kon Assane daal daf kaa roof Coon Seck xam ne moo fi nekkal Coon Seck tax na mu déplacé waaw te bu doon Coon Seck mu ngi dund Assane day déplacé dem seeti Coon léegi Assane tey Coon Seck bi muy dund Assane Ndiaye doon def anniversaire am Coon Seck dagg ay yiteem dem fekki ko léegi nag bu fi Coon nekkul li kan moo gën a yelloo ci Coon du Wally waaw Wally mooy Coon léegi nag moo tax munoon na bàyyi mun boo woon Wally rek Wally day ñëw kër parce que Wally bokk na ci ki mu gën a respecté ci Sénégal bokk na ci Assane Ndiaye parce que très bien benn Assane Ndiaye du Assane Ndiaye du jëw Assane Ndiaye du wax nag sudul noonu Assane Ndiaye doo dégg benn internet muy wax mu soo ko dégg fenn comprendre nga mu soo dégg jëwam tamit loolu moo tax ñu respecté ko même bu dul ku dul Wally dafa respecté Assane Ndiaye léegi nag Assane Ndiaye gis que ne anniversaire la mu ngi ñëw te Coon laa bi muy mujj ci anniversaire u Assane Ndiaye def ne du ma ko wuteeti ba yàlla def ni mu génne àdduna du ma ko wuteel wax maanaam du ma fi gëjati lu amati bu fekk yaa ngi koy def dinaa ñëw léegi nekkatu fi nag Assane Ndiaye war a def anniversaire am na tuddee yu mu ko war a tuddee yu bari am na ñu xalaat ne waroon ko mu tuddee am na ndaanaan yu fi nekk mais dafa gis que ne Coon Seck li mu waxoon damay topp couleur googu ci très bien ci la sol dàllam dem ba kër Wally Seck seeti ko Wally bi ñu eggee nag Wally kontaan ci fier bi yëkkati 2 millions jënd ñaari table ci pour bés ba pare ne ko lu jëm ci wàllu sponsor dinaa ko gérer comprendre nga duñ tudd sax kii bi plateforme bi di publicité comprendre nga léegi nag loolu cër la moo tax nit boo doxee ba nit maanaam ku mu munti doon boo doxee ba sol dàll seeti ko rek war na laa teral ci bu ko amee comprendre nga Wally def geste boobu léegi nag diggante Wally ak Assane Ndiaye papa ak doom la boo tax na Assane Ndiaye mu ngi waajal ay son yi nga xamante ne mën na ci woy Wally wala mën na ci woy Coon parce que chaque instant boo demee soirée wala programme mu ngi rendre hommage Coon Seck day jël ay son di ko woyaat son yu bari ngay dégg Assane Ndiaye di ko woy son wu Coon Seck la kon léegi dafa am benn cër bu am ci ñaar ñooñu ba nga xamante ni ñun ñu fekkee te bokkuñoo ak ñoom wala jegewuñ leen yéen jege yi ba nekk seen biir famille mais leen mën mooy accompagner leen ànd ak ñoom ci seen programme yi ñuy def te yéene leen jàmm ji quoi. waajal programme le 15 waaw mooy le 8 novembre le 15 mooy Wally Seck le 15 yow le 15 ba yóbbu sa fur fara bi waaw xam nga rek Belgique du ma la bàyyi da ngay dem yow non c'est yoon la nag yow da nga war a boole si ci communication waaw Assane bi
non ci yow yow bokk ci charge com bi non yow di kay ko médiatiser yaa ma ba gën a si xam tey bu joué soirée mu lay woo ma teew noonu jël la war a affaire yi Diaz dugal affaire yi quoi ak plus cette chaîne la waaw barki Serigne waaw gis nga loolu moom problème nu ko gérer quoi voilà léegi naka ngeen di waajalee waaw le 8 novembre moom ñu ngi koy waaj ci bépp côté d'ailleurs am nañ ay groupe yu ñu créé nga xamante ne pour waajal le 8 novembre la di anniversaire lu Assane Ndiaye di Azalite entrée bi di 60 000 50 000 table 1 million comprendre nga ñu ngi koy waajal bu baax quoi di ñaan tamit gaa ñi képp kuy Faramareen képp ki nga xamante ne vraiment yaa ngi bëggee Thione Seck wala Assane Ndiaye nga ñëw ci bés boobu quoi incha allah ñu ngi koy waaj bu baax quoi du yomb quoi du yomb moom voilà léegi ñu dellu si waat ci Wally ndax Wally aussi tamit dafa am laa xamante ne ji vraiment xaw ma na ndax dina ko mën xaw ma na du ko mën ndax moom dafa wax ni léegi dafay xëy teg vendredi samedi dimanche fële ca Vogue mais loolu tamit est-ce que Wally doole jël puissance boobu dina ko mën parce que da lay leer na bu tëggee tàmbali 0 heure wala 1 heure du matin bu jeexee 5 heures 6 heures le lendemain nga branché waat la même chose dimanche même chose le surlendemain 3 jours nga teg la ko loolu nga yaakaar du metti ci Wally waaw mais yow yaa ngi ni boo lee dugg sa kër waaw loolu da dëgg la waaw mi ngi noonu liggéeyam la rek comme yow luy sa liggéey la am na yoo xamante ne tey am na yoo xamante ne yow am na yoo xamante ne li nga def nii tey ñoom day metti ci ñoom leen di jaaxal parce que du seen liggéey mais Wally booy mooy liggéeyam Wally tey bu tëggoon tey sax ñu ne ko bu tëggoon ci bëccëg gi ñu ne ko guddi da nga war a tëggaat day dem tëggi parce que tamit affaire yi moom am na fooy toll maanaam léegi woy du woy comme woy yu njëkk yi di woy ngir mel ni kuy xare badaat léegi woy technique la comprendre nga mun nga ñëw ci soirée paa nga njolli mun nga ngiiñ ba morceau bi jeex mun nga woyee nu la neex technique comprendre nga ba pare liy waral loolu tamit day waajal ci début novembre bi war na def tournée ci biir décembre bi yëpp day absenté dem tournée biir européenne léegi nag fan si nga xam ne dañ koy namm fii war na mën a profité di leen may par 3 jours par semaine ba duñ fiy jógee mais 3 jours par semaine yi nga yaakaar mën ko def lundi par exemple mercredi vendredi te bari benn jour nopp lu ko sax waaw xam nga Wally moom mais enchaînement yi waaw xam nga Wally parfois wala juste pour bëggal fan si Wally juste pour bëggal fan si nga xam ne dañ leen di manqué après parce que day absenté après kon dina yàgg 1 mois wala benn 1 mois et demi duñ gis Wally léegi nag moo tax mu profité ne dinaa leen may semaine bi 3 fois mais est-ce que daf ko wax noonu rek est-ce que dina ko def mun na leen may sa 2 fois parce que parfois yow di nga wax sa bëgg-bëgg mais ba dem ba toog wax ak entourage bi dina am ko jug ne la sa waay kat loolu day bari def ko 2 jours def ko samedi ak dimanche point comprendre nga mais juste xalaatam bu mu wax la et puis tamit bëgg fan sam yi tamit xam ne dinañ ko namm te parfois artiste am na fooy toll say fans da ngay dem ba daan benn lieu booy nekk ak ñoom ba Wally moo la gën a bëgg Vogue yow Wally tey bu sañoon Vogue googu moo ko gën a lu mu am comprendre nga parce que Vogue dafa bokk ci li koy gën a jegeel ay fansam tey boo demee Europe rek waa Sénégal duñu amat ci yow dara comprendre nga léegi nag ñi ngay fekk fële moom mooy ñi nga xam ne sénégalais yi nekk foofu ak Modou ak yeneen xeet yi comprendre nga léegi nag ñi nekk fii da nga leen di namm ga nga xamante ne doo bëgg manqué leen loolu tax mu may leen 3 jours yooyu pour ñu gën a mun a doyal laataa moo dellusiwaat waaw non mais liggéeyam la et puis moom Wally day woy sax bay samp ay production mais teewul day liggéey si xam nga loolu bëgg-bëgg la quoi comprendre nga mais teewul dina xam fi ni mu war a doxe ak fi mu war a jaar parce que ay fansam la am te fans yi mu am doon fans yi gën a sonn ci Sénégal ci bëgg-bëgg fans yi gën a ba am benn woykat ba nga xamante moo gën a xew te booy xool Wally ci nombre de stream moo gën a streamé booy xool ci dëkk bi foo tourné moom ngay dégg loolu nag du faral du dara mais mayu yàlla bu ko yàlla may la te ku sañoon sa artiste mel noonu wala nga mel noonu quoi comprendre mais kon dañ koy ñaanal ak yàlla defal ko ndam ci loolu pour mu gën a mun a jëm kanam quoi. lan moo tax mu taamu Vogue ndax Wally ay fan sam xajul Vogue te Vogue gis nañ ne dafa xaw a ndaw ci Wally Seck. waaw mu taamu Vogue. waaw xam nga parfois boîte yi bokkuñ ku ci nekk ni ngay joobe tey mais xam nga ne public Wally xajul Vogue. waaw xëjul Vogue mais parfois bu ko defee seen concert lay tëgg mu fees ba du amati biir waxatuma laa nag Vogue. waaw xam nga bu ko defee samedi ak dimanche ki ñëwul samedi bi mu ñëw dimanche est-ce que loolu taxul aussi mu bëgg a enchaîner. waaw loolu mun na tax tamit après li muy absent tamit lu bari moo tax mu gën a mun a def samedi dimanche bi ba pare il faut ñu comprendre que ne Wally même bu nit ñi xëjul Vogue parfois da koy laaj nga am benn boîte ba nga xamante ne yow fa nga tëj fixe mais chaque jour booy xalaat que ne ñi xëj nañ fi xëjuñ fi rek doo mën a tëgg fenn. Vogue moom vraiment dafa ndaw. waaw non ndaw na et puis ndaw na quoi ndaw na et puis boîte la ba nga xamante ne ndaw na ba pare bu mbooloo mi gën a bëri dafay tàng. waaw tàng na mais l'essentiel bi mooy que comme foofu la ko yàlla natoo xëj na et puis moom bëggul boîte bëggul tabax boîte comprendre noonu la ko yàlla natoo comme papa ni doon wax mais nañ ko ñaanal rek foofu mu fay gën a continuer di ko gën a def liggéeyam. mais gisoo mu trouver beneen solution ba nga xamante ne ji fansam yëpp dinañ ko mën a nuyu si en masse
sans aucun problème. waaw mais sa ni ngay gisee foog nag du chaque jour la nit ñi di tàncaloo. parfois mu yem parfois mu bari. parfois bu ñu ko namee day fees del. mais parfois mu yem tamit comprendre nga. pour man sama gis-gis daal Vogue c'est bien parfois mu laal COP 21 baax na. loolu laa gis quoi. surtout COP 21. COP 21 mu baax na parce que yaatu na. mais day am public ba nga xamante ne COP 21 jubluwu leen. parfois loolu day am quoi. mais l'essentiel lu mu munti def rek na ko def ci professionnalisme. xam ne Sénégalais yi dañ koo bëgg quoi. taxawaayu Omaro ci Wally Seck. waaw taxawaayu Omaro mu ngi def li mu war a def parce que xam nga nit moom parfois nit ki même li muy def boo la neexee wala yow intéressé wu la ki mu koy defal neex na ko. moo tax parfois buur moom buy ànd ak ka nga xamante ne dagam la doo ci mën a wax dara lu dul rafetlu ko rek parce que buur ba kontaan na ci moom. loolu la demee quoi. macha allah. Bienvenue Actu+ 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer